metti na trop mais nak sant yalla rek parce que affaire mom pour man ci liñ wax né dañuy défar dé nak xamuñu après fumu muju nak tamit aussi yalla baxna dal yalla baxna yalla bax déranger nañ trop parce que ñun espace yi ñam ni bëruul ay 2 mètres 2 mètres 50 lañ am suñu biir place yi liñ doon dimbali moy li doon génn ci bit ni nak ni ni dina met trop mais sant yalla dal sant yalla pour l'instant ni xawna yaq tout suñu liggéey mais on gère dal yalla baxna dal mo clientèle yi pour l'instant mënu guñu dugg ci marché parce que ñaari côté yépp dañ ko barré buñu barré yoon yi pour ñu dugg ni day metti trop dal mais yalla baxna leppay bax mënu ñoo wañ suñu clientèle parce que ñun mom bon yag nañ ci liñuy liggéey dal waaw li mom wax deug yalla metti na trop mais wañuñ dara non la démé waxuma len dara xawma len luma len wax ba len ñu liggéey rek ñu def baax na waaw man ma ngi tuddu Ousmane Seck ñu gëna xam ci jeune député nek commerçant nek marchand rural bon liñ ko jappé rek moy ñun sax légui minu ñetti fan yi minu minute bi mais ñun suñu client yi jëm nañu jëm quoi ñetti fan mëno ñëw marché auto du jall nga am bëgg sa ravitaillement do ko mëna jënd am say soxla marché mëno ko dox moy lu metti té leen rek mo ci metti quoi mais méthode biñ ko défé mo rafetul man japp na féké monsieur le préfet da fay dégrifiser wonna nak responsable marché ak ina quoi ñu ñëw dafay trangé rut ñu yamal fi mais ñima gis man xamu ci kenn dekkuñ fi avant tabassi la déggu ñu dañuy dégrifiser mais yow nit ki sax féké am nga place ci faylet buñu wara dégrifiser wara ñu am verbal wax la ko mais amul ben responsable bu ñu taxaw ki je devis ki ko je devis ki ko amul ben responsable bu taxaw sa place ni ma dindi ko dedet dara ni ma fi rombé le ben agent municipal waxon ni ma borom auto bi katap lam ne woñé ko ci yolem mais même c'est parce que yow sax yow xana garab sax bokoy def bokoy dag ki ko don rossi dingen ko garab suba gina ko dag mais xey rek une sey katap lam lo rafetul ga activement rafetul parce que ñun ay responsable lañu bamé suñu place di fay lepp même ñom bu ñu dégeul bi sa wara ñëw verbalement wala papier ñun jour tay ngam dé ñëw mais nak li rafetul ah mais xolal mais man sans place ak talib amna 2 mètres et yow est-ce que bom dem ba machine dama ko xol bay man ko est-ce que yow sa mundu nek amna pied parce que yow ngay dégeul bi sa ba ci bundu place yamul fi ngay tek stank wa mais man dama gis ñom ñi liggéey sa dañu sol cap kon xam nañu tak naaj bi day dugg ci saison bop bi en passe ñu ñom place deux daf tay bagage invest ñu xaar ñu bay mu yaax bon ñu ñom gis nga mbir bo la ngor da ngay mesure d'accompagnement nga xamni li boko dé ban situation ni mais xamna tay bo ñëw marché central ñu melni ñetti fan mu melni dëkk tam guerre li rafetul bokku ci li doxal dëkk man sans place amna fi 5 personnes ñu liggé mais fan yi ki liggé ki may jaay ndox bu mo woy man ko fu mu koy tek ki may ñël ginaar mo woy man ko fa la koy tek borom neeni fu mo woy man fa la koy tek parce que ñun ODP bi dama amul casque bu rafet am ak digëne bi talib am 2 mètres nga dindiko lolu dal moñu gëna jaax est ce que place mom marché central marché mu ñu demé ni cimetière ak hôpital moy rax mais marché dafa baaxu xat ñu dal tay am ñu ñu naxé trop ci dëkk parce que li mom dafa doy waat trop wa ba lañu defat yu melni ñu ñëw waxtaan ak wa marché bi jël mesure parce que bala nga dëgër bi sé war nga am centimètre ñu ni ki place sangam bi yamal fi yow place bi yamal fi jour tel bu ngeen ko deful dañ ko dañ ñëw dëgër bi sé mais xey xey ñëw indi say machine di dëgër bi sé li dal dafa tul parce que ñu ni féké dëkk bi amance ni lay doxam Sénégal doxul parce que ñun bu fekké dañu bëgg dëkk bu développé buñ xéy ñëpp duñu wara liggéey mais 4 jours ça bo xéy do liggéey man dem na sa ba mom jël na son bop mais man ki la fi ñëw rek la yërum parce que toujours ñi ngi bëgg seen soxla mais duñu mëna ñëw marché mais di nga xamé nak ñaar moy ñun mom suñu amateur mëna ko yaq mais suñu wërse mëna ko yaq ala kulante sa li wax len sa buñu yaqé rek ñu defal lu gën rafet inshallah man damay libérer pour client bu ñëwé non li am importance man do parce que man gis ma sama bop ko wax parce que ñi fa ñu tok rek bay liggéey defu dara té xamal li mom buñu sañu lu démé non quoi parce que na bu ñëwé dañ taal fi bi dañ taal parce que afrique ñu bëggu dar lu ko fi non yaq na dara suñu liggéey mom ndax ñun dañoo joggé fu sori passu sori ñoo fi pour daan suñu doole wa bo ñëwé pour daan sa doole nak ñun partage ki lañu wëroon ñun nak bo wëré ci kawam bu ñu faxé ben tank bi rek day melni yeen ñep da ngeen dem pour nermel to lolu déjà lolu nekul lu rafet dal ta xam nga ñun dañ do xey di job di liggéey ñu na demal magasin nga indi bagage bagage ñu fi taxaw ci tali bi nga wacce déjà xam nga fi ñu ni bu ñu ñëw fi bagage sa do am foko wacce foko duggal te lolu nak pertement la suñu liggéey ñun ñi ni tok fi ñu ni pousi sa man nañ ko génné di di travailler di dem ak rompoy di yab bagage lolu sa mëna dugg ndax pousi ñu ko tecc ci bir ndax pousi fi ñu ni bo fa génné fi ci bir rek projet dañ lay japp ay 200 ay 3000 lañ lay faylo te lolu jër ko ay 100 francs ay 200 lañ lay fay 200 bu la laj 300 lolu sa pertement lay doon ci yow lolu nak 200 mu ni fekke Senegal rew taranga lañuy wax legui du rew taranga ak mana rew quoi ndax li mu déjà rey nañu ba paré ñu dama son ci marché bi dañuy nak suñu bu la lañu xam xey di liggéey rek lañu xam ñu lalé ñu duñu lal
ñeul suñu ñeul suñu ndjay bu toy suñu salade suñu concombre suñu nana yépp mu ngi yaqku xamni ni ñi def police yi may ñu jam waaw la met na tor ñu fi la ñaanal ci etwa bi ya suñu salade suñu tomate waay ñu may ñu jam bu ñu lalé ñu ni ay ci so bañu ñu bu police té na suñu njabo ligéré lañu xam néma yëkëti ma daxu suma daaw ñu bu police té ligéré la xam na suma njabo suma bu ma xey ma ngi ci suma raqi ma da bu ndéma tok jaay ndax mu ñoo bañu liggéey dañuy liggéey rek force kon nak mom ñi ngi jéggul kuñ ci ma dimbu rek dimbu ñu tay nak tax son nañu lool alhamdullah rabbil alamin woon di xana ñu wax la ñu may ñu rek ñu fegg liggéey tok liggéey ñu fegg rek tok jaay ñu ñu bëgg ñu fegg tok jaay ñu ko mëne am ñu mu tammi dem ñu daw rek ba kala ñu mëna tok wa assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh man maay tuddu mamour diagne nek fi ma central avenue général de gaulle bokku ci nak ñin tek choono yek xat xat yek ñepp ci la bokku xamna bu wa ñu ngi ñu ko dundé moy wessu ñun bi né tabaski bi dess na 2 jours lan ñu ñew nañu bu tabaski ba paré dañuy dindi ci dañuy dindi seen tab yek seen yépp té ñu né leen man sa wax na mo né dama japp né comme tabaski ba paré lañu wax man nañu bayyi man tabaski ba am la 10 jours 15 jours ndax am nit ñoo xam dañu julli joon tabaski ba ni ma waxe am nit ñoo xam ñoguñu li gëna doy war gëna metti nak moy ñun li avant ñukoy def man sama mbar mi xam nga def ma dem mairie ñaan autorisation ban defal ma autorisation ma fay 17000 be fay 17000 legi ma mbar be mbaré ñew ma bëgg def giri comme ni gaay def ñu ne ma legi da ngay xaar parce que autorisé gun kep jëfagun kenn ben autorisation pour ñu def giri legi ma na d'accord legi ma tok bam yag ma demat ñu ne ma legi ma nga def giri mais da ngay fay ma ne legi ñaar lay fay ñu ne ma da ngay fay 12000 par wèr ma na d'accord legi ñu négocier ba ci ba 9000 legi ma def giri bi ma def giri legi bayyi sak un mois ñu fayé ko mo 9000 sak un mois ñu fayé ko mo 9000 bi nga xamné dem na ba ba rimay commencé daw nak ñu né légui dañuy dindi sun kabi ak sun mbar yi mairie bi ñew képp ko do fay 9000 ba ci man mi ñew na ma comme 9000 nga do fay légui dañu bëgg nga fay 5000 légui ñu dagal admi yépp lool mo ñu gëna metti lool mo ñu gëna metti ba paré maire ñun ciess ñun wala bo man santiru mo wala ñun wa ma central ñun santiru ñu fi maire ñun maire limi def ci marché moy na ñew jël xaaliss bu européen ñew moy yo xaaliss wala patente ñew moy yo xaaliss dem mais bu dé balé ñu ñew balé suñu bop bu dé bu tawé ñun dañu am problème ba ni mo waxé gis nga légui dindi nañ ko man sax takalé na ba def ci ben cap té cap bi sax xamna bu ñew wuur man laam ñu dindi ko fiñ doon ni sa bu tawé ñun dañu am problème sa bu tawé suñu déplacé ndox mo ci nekk ñun nak instant yi ñun ñu wa commerçant ñun dañu japp na ñun defal ñu mais dañu ñew pour toroxal ñun loolu ñu japp dañu ñew pour toroxal ñun légui nak bu féké ñëw nak pour nañu toroxal nan tracé marché bi toj marché bi mu jex ko def ñi bayyi ñi amlay ñi mur muy ci man loolu gisee fiñ doon wax digal son na loolu fiñ doon ni wa no autorité suma sañon moy ñom ñu xamne ñun ñoo jabotu ñepp suñ ñëwé ñu parce que nit sax warna nek fo xamne sax wuro fa nek mais bu ñëwé ak yermandé nga ne ko kat fi gëtt wuro fi nek mais nanga man na wala bo ñu wutul yeen nit ñi comme ñu lal ci mbéd yi ak ñoy ñu wutul len fuñ dem ba paré dem li gëna metti moy nit da ngay am yermandé tuti ndax am nit ñoo xamne ñi nek ci takaw tali be ñi takal ñepp am na ñoo xam ci la yor seenu njabor ci li ñu jox départ nga xey na len xey na len légui fi ñu fi joggé légui fan ñi jëm han wa mais lol tamit man anana ci defar anana ci yenn benn instant amna ci luma and ndax lima and moy ñun liñu defon wax deug yalla amna ño xamni sax jël nañ 1m 1m50 mais amna ño xam liñu jëlon da bari mais tamit nit bu fekke fam nek wuro fa nek wala la ngoy fayeko lol du yoon wuro ko fayeko mais nit ki tok na fo xamni wuro fa tok sax jour ñu na fayal joti wala defal na wax wuro ko def sax jour nga nako legi fayal 9000 lol ngay ñun tam dañ do japp na ñun li non def yoon la mais wa min ñi autorité dal ak maire bek muy président ku mëna doon moy dafa jité ay nit ay neew ju doole sénégal ñun amuñu doole ñu mu japp nañu ñu liggéey ndax ñu liggéey dong lañuy liggéey jaamu yalla liggéey lu ñëru suñu wayu liggéey ñëru suñu soxna sacc ñu fël ñu limu gis nak moy ñom dafa mel dal ñu bëgg légui commerçant yi dal dem defal leneen dem sacc ji war ñu dem ties fi dafa dëgër ties fi dara mu fi jakarta fi am ak xëy lal ci mbéddi dara amu fi commerce fi am ak lal ci mbéddi usine fi nekkon yépp tuñ na daanu na légui gën nañu bayyi leer rasul ak luñu mëna def luñu mëna yëkëti luñu mëna def nañ ci boole tuut yermandé légui ñun yaq na suñu mbaar yaq na suñu kabi naaj baangi ñu bëgg reey légui nak ñun nan taxawal leen ba am légui bu ñëwé préfet na kenn ku nekk bu ñëwé dina la li la lamay légui ñu xaar ba am légui bu ñëwé kenn ku nekk fa la yam nga yam fa non fofu tamit ñun commerçant yi man ba ci man dama koy commencé sama bop commerçant yi fañ lañu waron taxaw ak nañu waron def ak tanki waron def ak bolok bi ñu waron def dañ ko defut commerçant yi dañu diviser dañu séparer wu légui nak buñu séparer parce que état lim gëna bëgg mom la gëna ragal muy mbolo parce que buñu defon ben tank avenue central de gobir mu la fa ben tank kenn
ne bu ne dama ne ñëpp ne waaw déglu ko coono yi ñu teg ñëpp dina wut teg ndax mas mosu teg gaa ngi nii avance naa dugal bi mu ko ëpp ñaari yoon mais boo gisee xaw ñoon yàpp mooy dañoo nekk benn def benn dànk ñun daal bu luy jàllee incha allahu rabbi man danaa bokk ci ñi koy organiser ñi koy taxaw danaa ci bokk ñu def benn yëngal bu am doole dem bu ñuy dem préfet ñu dem préfet bu ñuy dem maire ñu dem maire def ñaxtu ne waa mas central son nan parce que toroxal yi ngi ñëw toroxal son nañ ci du benn yoon du ñaari du ñetti yoon da ngay liggéey ba jàpp ne yaa ngi nekk ñu ñëw jaxase li ngay def yëpp te am na ñoo xam ne seen mbaar yi am na ñoo xam ne dañ koy yàq am na ñoo xam seen tableau yi sama copain bee ji nekk ci wetu dal jaam tableau bi parce que ay 300 et quelques mille la ko defaroon tableau boo xam mën ngaa ñëw dindi ko ci même pas 5000 ñu ñëw toj ko mu yàqu yéen itam dama fan ak soxal da cee dugg ñun koy bu ñuy jàll ak jàmm insha allahu rabbi di nga dégg ñu ne commerçant yi daaw ñu def dara nag du ñu yàq nag du ñu toj du ñu def dara mais danañ dox wax lu ñu metti danañ dox wax man danaa bokk ci ñi ko organiser insha allah. Yàqal nañu lu bare. Xam nga ndox mi fu mu toll nii bu tawee rek dugg suñu biir bàq suñu biir palaas yi te loolu jaaduwul gaa dëgg la wax nañ dëgg dañoo xaw a poussé mais bu ñu ñëwoon nañu yem leen fii su boobaa ñu yem foofu xaaye xoolal ni gis nga naaj bi suñu bagage yi yëpp a yàq bu tawee ndox mi day dugg te loolu jaaduwul loolu moom ñaaw na ñaaw comme boobu neexuñu daal xam nga rek te rafetaluñ ko benn yoon dëgg yàlla waaw loolu moom dëgg la waxoon nañ ko waaye ñoom tamit bu ñu ñëwee fekk nañu dindi waaw waaye tamit xam nga bu ñu mayoon tuuti boo xam ne ndox mi tamit bu tawee ndox mi bañ a dugg suñu biir palaace bi moo ñu gën a ndax fu mu toll nii bu tawee ndox mi day dugg fu mu toll même guddi gi bu daal tawee yow da ngay tiit génn ñëw ibbi sa palaas xool ndax ndox mi dugg te tisi la ñuy jaay te ndox moom bu laalee tisi day yàqu dëgg yàlla. Ah Essayda ñun ñu ngi leen di ñaan ñu may ñu tuuti espace boo xam ne dinañ mën a am fu ñu teg suñu bagage yi pour naaj bi mën a protéger bagage yi ndax naaj tamit day furil marchandise comme dañoo bëgg a liggéey nañ ñu dimbali rek ñu jàppale ñun ay ndaw lañ bëgg a liggéey ñu jàppale ñu liggéey ñun liggéey rek lañ bëgg waaw. Oui Babacar Diagne marché central Thiès waaw waaw gis nga di affaire ñun ñëpp ñoo ko bokk boo gisandoo quoi metti na nag doy na waat trop parce que bi ñu tabaski léegi ñun ñu ngi toog liggéey ñu daal et puis courant amul dagg nañ courant bi même pas trois parce que liggéey bi gars yi nee nañ affecté nañ gars yi mais tamit benn instant metti na trop ci yenn nit ñi. Parce que ñu mujj li naan ñax bu wow dina wowale bi tooy quoi li gën a yóbbee marché bi lépp mooy amuñu ay njiit yu baax ay dirigeant yu bon ñoo ñu gën a rey nag tamit teg ci parce que marché bi préfet il paraît que nee na gars yi ñu doon daan dagule li ñu ko fayloo ñu doon liggéey dañ leen ko doon fayloo weer 2500 5000 mais li nga xamante ni ñoom daawul dem ci caisse état di nga daan lekk léegi nag loolu ñoom bu ñu avec turoon gars yi leen carrément li jaadul kon xëy na du agsi fii yëpp muy marché bi fu mu joon débordé sa turoo mais tamit yàq na yàqu la metti na daal mais loolu yëpp sa début ba la mooy bañ koy defee bu kenn defaree bu ñu taxoon leen carrément lii nii jaaduwul kon xëy na du agsi fii mais dañ leen bàyyi ñuy defar ñu leen koy fayloo chaque mois 2500 wala 5000 man fayloo nañ ma yaa ngi dégg mais loolu caisse demeure ci kër état ci keeru maire bi la daan dem ñoom ñu koy lekk maire bi géré marché bi daal mais tey jii boo demee rek marché bi agsi fii yëpp maanaam ñoom am na si part responsabilité marché yi njiit yi fi nekk da ngay waaro délégué yu bon ñi gën a sonal ci lañ bokk tamit ñoom tamit amul benn délégué bu baax ci marché bi ñoo yokk lii lépp daal metti na trop ci nit ñi daal parce que boo demee ba côté Saint-Élec bi fee niiru Saint-Élec foofu am nañu fa ne woon seen place yi ñu ngi leen ko jaayoon 1500 tey jii anamu dagg nañ ko tey sànn nañ yëpp mu ngi ni metti na booy toog ci lañ bokk te ñoom chèvre yi metti na trop daal mooy lépp luñ fi mën di samp na am continuité mais paa ko ñu réew def lii ba pare yàq alali nit ñi dem toogaat seen i bureau seen i kii voilà way bañ am suivi liggéey bi gën a am importance nag mooy côté bee côté pétersen bee bis bu ne ñu yëkkati leen même pas 3 mois booy jëwaat daal di lal installé waat ñuwaat yàq du dem fenn liggéey bu amul suivi moog zéro yem da ngay yóbbu yàq alali jàmbur ak matériel jàmbur yi luñ ci mën di am na nekk na am continuité rek ñëpp ñu bokk ci yem daal man dégg léegi loolu laa gis comme que li yem am na ba pare.